daan naa wax gars yi nag ni leen lu yàlla def kër Rasulullah def na ko kër Cheikh Al Hadji Malick altine la ñu xëy 25 mars góor gi tëree nelaw ñëpp di Seydi Aboubacar Sy xëy rek di préparé pour wuyu ji boromam ñu xëy altine ca yor Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Sy nee na man maa ko fekke kenn nettaliwu ma ko ñu ne Serigne Cheikh lu xew keroog mu ne maa xëy dikk di seet si Serigne Babacar Sy Serigne Cheikh nee na bi ma songee néeg bi gis benn lumière bu déparé ci jëwu Serigne Babacar Sy bi di bëtt plafond bi dem Serigne Cheikh nee na ba ma xoolee leer gi bëtt plafond bi naa ni ay am na Babacar Sy ngay tàggoo ndax leer gi jóge ci moom dootul dellu si waaye nee na boobu Serigne Abdou la fekk mu taxaw te nee na mënul wax dara Serigne Abdou di ko dégg Serigne Cheikh nee na ma ñëw taxaw tiim Serigne Babacar Sy Seydi Cheikh nee na maa ko doon jàngal suuratu Yaasin ñu ni Serigne Cheikh ban fan la Serigne Babacar Sy dogee mu ni maa ko jàngal suuratu Yaasin ba egsi ci salaamun qawlan min rabbir rahim maam Cheikh nee na bi ma yegsee ci salaamun qawlan min rabbir rahim ci la ruuxu Babacar Sy rocceeku ñu ni Serigne Cheikh noo ko yëgee mu ni bi may jàng Yaasin ba toll ci salaamun qawlan min rabbir rahim ci laa yëg ni ruuxu Babacar Sy départ na nee na bi ruux gi déparé maam Cheikh nee na ma wëlbatiku yem ci Serigne Abdou mu taxaw nee na ma xool Serigne Abdou xool ma Serigne Cheikh nee na ma xam ne Aziz xam na li xew mais Serigne Abdou wiccax ay loxo bopp ci suuf ni ko Cheikh Tidiane futi nañu Serigne Cheikh nee na ma ni ko ëpp naa def Aziz xanaa yëgoon ni Babacar Sy nii diir bi ñu ko téye fii la ñu ko ñàkk waaye bu ñu koy denc ci bàmmeel muy dëkkaat ak ñun Aziz xanaa yëgoon ni Babacar du dem bàyyi ñu mukk futi wuñu mukk te duñu futi ba mukk Serigne Cheikh nee na bi ma waxee loolu Serigne Abdou nee na xelum Serigne Abdou daal di xaw a dal maam Cheikh nee na Serigne Abdou wëlbati ko ni ko léegi nan la ñuy def ba tàggi Serigne Babacar Sy foofu la problème bi nekk xaaral ba ma daaneel dimbali ma rek ngir yàlla Seydi Cheikh nee na foofa la problème bi nekk bi ma wëlbatikoo ba wax ba pare nee na Serigne Abdou ni ko maam Cheikh léegi nan la ñuy def ba tàggi Serigne Babacar Sy mu ni ko xam nga nu ñuy def ba tàggi Serigne Babacar Sy mu ni ko déedéet mu ni ko Serigne Babacar Sy kenn mënu koo tàggi ndax Babacar Sy du ko nuy tàgge kenn amul rajo boo ko tàggee nan la ñuy def Seydi Cheikh nee na ni ñuy def mooy dañuy noppi kenn ku nekk bu noppee yàlla mën na tàggeel boppam ma déglul maam Cheikh sa turandoo ma nga naan tatabal la jël xusnu baadal xawfi wam tasaja lama gada sayda saadaati wan daraja is yarfaul qarnu bayna al qawmi mundafian ila al maqabiri saa dëhru wa xaraja keroog kullun taxayyara is abuhu li manzilihi wala yumayisuhan fi daari am xaraja xam nga fan la problème bi nekk Serigne Babacar kenn tàggewu ko kenn waaye dañoo jékki-jékki rek Tiwaawoon gépp fees dell kenn ku nekk kenn xamul ku la ko wax kan moo ko tàgge maam Cheikh nee na ku ne da ngay xool sa morom rek yëg ni ci kanamam am na lu xew kenn ku nekk sentir 10-10 nit ñëpp daw songu kër Serigne Babacar Sy maam Cheikh nee na laataa coow liy départ kër gi fees na dell ba kenn amul foo wàcce néew bi Serigne Cheikh nee na ma ni Serigne Abdou nan la ñuy def ba wàcc Serigne Babacar Sy jullee ko maam Cheikh nee na Serigne Abdou ni ko ëtt bi fees na dell Seydi Cheikh nee na ñuy xalaat fan la ñuy def Serigne Babacar Sy ba tey jigéen a dellu si soxna asukan moo woo Serigne Cheikh ni ko Cheikh Tidiane kaay ma déy la maam Cheikh ne bi mu duggee soxna asu ni ko bàll ay waay dimbali leen ma tuuti ma daaneel lii ma nekk ñiy séddale sarax leen ma rek ngir yàlla ma wàcce lii ma nekk dimbali leen ma tuuti rek ma wàcce lii ma nekk 2 minutes rek ma wàcce lii ma nekk sarax leen ma tuuti ma wàcce lii ma nekk ngir yàlla lillahi wa rasuli dimbali leen ma tuuti rek ma wàcc fii ma nekk lillahi wa rasuli lii ma nekk ak fii ma nekk àndut ak sàqameeg naan buux liñ tàll Serigne Cheikh nee na tëral nañu Serigne Babacar Sy desul lu dul wàcce génne ko nee na problème bi ñu am mooy ëtt bi fees na dell soxna asukan nee na Seydi Cheikh xam nga nan la ñuy def mu ne mu ne ko ëtt bee moom Serigne Babacar Sy ëtt bee moo ko jëndoon ban ëtt la mu ne ko bayaal bee ngay seen Serigne Babacar Sy ko jënd te moo ko moom mooy bayaal bii ñu def jumaa ji tey booba Serigne Babacar Sy ko jënd te moo nekkoon borom Serigne Cheikh nee na ma ni soxna asukan nee na nañu ko denc ci bayaal bi maam Cheikh nee na préparé nañ bayaal ba pour denc fa Serigne Babacar Sy waaye booba jàkka nekk fa Seydi Cheikh nee na ña ngay préparé pour dugal Serigne Babacar Sy ca bayaal ba booba jàkka nekk fa maam Cheikh nee na bi ñu préparé ba gas bàmmeel bi ba pare wàcce néew bi des nan la ñuy def Serigne Cheikh ni nañ leen wut ñaari kees ñu daaj ñaari kees yi benn bi ñu def ci Serigne Babacar Sy benn bi ñu bàyyi ko noonu bi ñu def Serigne Babacar Sy bu ko kenn wàccee bi nekk xottu defuñu ci Serigne Babacar Sy ñu wàcce booba ñu jël bi nekk xottu soo demee tey ca ëttu kër Serigne Abdou côté ba féetee kër Mère Safi fa la ñu wàccee xottu kees bi ñu yooree xottu kees bi ay buum lañ ci takk yoor ko ci suuf mu wàcc bi ñu ko yooree nit ñi yuuxu daw songu xottu kees gi ñu génn ak moom kër gi biñ génn ak moom kër gi nekk Serigne Babacar Sy nga ca kaw wàccegul ba léegi maam Cheikh nee na bi xottu kees gi génnee nit ñi daw songu xottu kees gi Seydi Cheikh nee na mu ni nañ gaaw wàcce kees gi Serigne Babacar Sy nekk balaa nit ñi wëlbatiku ñu jàppoo kees ga di wàcce Serigne Cheikh nee na li may dëgër keroog bi kees gi wàccee ba ñu jub escalier yi nee na yàlla mooy Karim
xoolal escalier yi nit ñi daan rang di ziar Serigne Babacar Sy di ko ñaan soxla tey nit ñi taxaw ci buntu escalier yi ñuy wàcc Serigne Babacar Sy mënalul boppam daram yënguwul léppam ni tekk ñu àndandoo ñun téye ko maam Cheikh nee na téye boobu ñu ko téye di ko wàcce moo dawal sama yaram Seyid Cheikh nee na wàcce nañu Serigne Babacar Sy ba yegg ci suufu escalier yi Seyid Cheikh nee na bi ñu yeggsee ci escalier yi ci suuf nee na ñu mën a dem nit ñi daal di wëlbatiku dégg benn kees gi ci ginnaaw nit ñi daw wëlbatiku song kees gi ci ginnaaw Seyid Cheikh nee na ginnaaw song nañ kees gi ci ginnaaw kenn mënatul a dem ci kanam maam Cheikh nee na ma ni Serigne Abdou fi ñu yem nañ ko fi teg jullee ko looloo tax boo demee ëttu Serigne Babacar Sy karo bu ñuul ba nekk ca digg ëtt ba foofa la ñu tëral Serigne Babacar Sy jullee ko Seyid Cheikh nee na ñu tëral ko ca digg ëtt ba jullee Cheikh Al Khalifa ba pare war koo def ci biir bàmmeel beneen problème posé wu mooy jël nañ bàmmeel ba gas nañ ko ba pare indi nañu Serigne Babacar Sy teg nañ ko ca kuusu bàmmeel ba lenn moo des mooy jël xalifa dugal ci biir bàmmeel bi diggante jël Serigne Babacar Sy dugal ko ci biir bàmmeel bi ak la ca xew ak la ca topp ak nañu def ba def ko ca biir bàmmeel ba ak la xew ginnaaw def biir bàmmeel ba bu ñu yàlla dajale waatee déwén ma wax leen ko ci barke Muhammadu Rasul